Théâtre Guédiawaye nag ci laa def 12 ans ci sama carrière tàccu leen seen bopp yéen waa Guédiawaye. c'est vrai man Paul bi ñu tuddee Louga Diourbel foofu laa dëkk muy nu ma ngeewul waaye mobiliser nañ ñun à Mbacké parce que Mbacké suñu sak la ñun Paul bu Louga ak Diourbel bari woon na ay nit lool waaye lii ma gis ci Guédiawaye amul fenn fu mu am ci Sénégal donc Guédiawaye moo nekk ci kanam te léegi wax naa ko sunu maire Khadija Maye Koor nee naa ko Guédiawaye jël na ndam li si en termes de mobilisation devant le président Ousmane Sonko. may wax ni sànq dafa am lu ma fi dégg ma bëgg koo rectifier ñu bëri damay dégg depuis bërki démb ak li xew ca Baobab ñu naan waa Baobab dama bañ ngeen juum Baobab président Ousmane Sonko moo fa majoritaire. les élections présidentielles yi ñu génn le candidat Bassirou Diomaye Diakhar Faye désigné par Ousmane Sonko président de Pastef les Patriotes moo remporté haut la main les élections à Baobab. donc bu leen jaawale Baobab Inch'Allah waa Baobab ils vont voter pour la liste Pastef les Patriotes pour voter massivement pour la victoire au soir du 17 novembre 2024. kon bu leen jaawale Baobab la fa xew dafa metti waa Baobab man dama am xarit ci waa Baobab ñu bari ñu ni xale bii dëkk biir Baobab di jaay réewande di jaay fuuy di jaay boccatiku parce que kenn yaru ko le 17 novembre waa Baobab ak waa Louga ak waa Matam ak waa Podor ak waa Dakar dinañ àndandoo voter massivement pour la liste qui est conduite par le président Ousmane Sonko. kon Inch'Allah Baobab ñun ñoo fa nar a gagné parce que ñoom élection yi ñu génn amul benn bureau de vote bu ñu gagné amul benn bureau de vote bu ñu gagné à Baobab donc Inch'Allah 17 novembre Baobab comme l'ensemble du pays nous allons voter massivement pour la liste des patriotes. donc pour wax ni Sénégal bu ñu jaawale yéen waa Guédiawaye dafa am waa ju fi nekk rakku président de la république bi fi rey nit ñi sàcc suñu milliards jaay ñu doole xam ñu lu ne léegi moom dégg naa nee na Guédiawaye moo fi gagné est-ce que moom mooy gagné à Guédiawaye est-ce que moom mooy gagné fii ci Guédiawaye donc kan mooy gagné ici à Guédiawaye waxaat leen ko ma dégg waxaat leen ko ma dégg est-ce que Guédiawaye pare ngeen pour jox le président Ousmane Sonko 90% des voix jóg leen taxaw ngeen wax ni pare ngeen jóg leen taxaw ngeen wax ni pare ngeen jóg leen taxaw ngeen wax ni pare ngeen vive Guédiawaye vive le Sénégal vive le président Ousmane Sonko. merci beaucoup. merci beaucoup dame. Big Rich bu dee pare na rek ñu ànd ak moom DJ tegal la Big Rich